Maxon Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah na'muduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illallah wa ahdahu la sharika lahu lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mbokki julit yi, mbokki talibey, rawatina yeen ñi bayyi xel chaîne bu mag bi di Maktoum Pro. Ginaaw bi ñu sante yalla subhanahu wa ta'ala julli ci yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam di sante cheikh ahmadou bamba khadim rasoul bu baax di ñaanal serigne muntaha mi toge jotaayam mu yagg fi lol te and ko wër mbokki xam ngeen ne allah rabbu bu jot ci waxtu yi baaxu ngeen and ak ñun ci seen jotaay bi di ëttu ci ahmadou bamba khadim rasoul ñu koy amal allah rabbu bu jot ci Maktoum Pro ñuy sante bu baax ba mbokk yi xani ñi bayyi xel di top jotaay bi waye di sante bu baax baax maam cheikh ahmed tidiane job mi nga xamne mom lañ andal ci liggey bu am solo bi ak yene ju mag ji ñu diko gërem bu baax diko ñaanal muccu ak tawfex seigne cheikh tay ñi ngi ci téré bi seigne touba tudde mulayn sudur di téré bu am solo bo xamne serigne bi jangal na bind yépp lu jëm ci dunduk jam bi lu jëm ci fatom ba ci ak dekkem lepp serigne bi jangale nako fa ngir bëgg julit bi xamne aduna du kër deku fi kon ñi ngi ci faslun fil bahs buntu bi serigne bi di jangale dekk ndax xam nga ne dooma adama ni muy dund di faato non lay dekké ndax bu nit ki jappé ne bu faato rek jeexna dedet day dekk lool motax serigne bi ne buntu bi mi ngi jangale walu dekk mune waxlam na nga xam yow bi annal khalqa naka dooma adama yi yapasuna dan len dekkal waqta sibahi waqtu shuba suma yahsuna top ñu pang len kon mbok mi nga xamni yak ñuy bayyi xel duñu setan na nga jappé né bis bo waccé liggéey ba jam ñepp dem bis bi sun borom di heure bi sun borom di dekkal jam ñi moy waqtu shuba tel heure bi nit ki di yewo jappé né ci lay ndéké heure bobu ci lay déké seigne touba né waqtu shuba tel ci lay nit ñi dékk bu ndéké nak ñu pang len bo déggé pang moy ñëbbu len ci ëtt ba fa nga xamné alquran néna haqqan safsafan la tarahi wajin wala amtan kenn du absenté ñëppay ñëw nañu xamné kon waqtu shuba tel la doom adamay di dékk bu ndéké ñu yobul len ci ëtt ba nga xamné moy pangama mune wa amal qiyamatu fa inda suhri seigne touba néna ginnaw tisbar ci la sun borom di taxawal yowmal qiyam mbokk yowmal qiyam bis bu danger la bis bu tiss la bo xamne kuko dul fateliku lo jappé né banex la ci aduna rek mën nga ko def waye bis la bo xamne ku don reuy reuylu bis bobu ngay xép sa bop bis la bo xamne ku jubadi won bis bobu ngay xép sa bop bis la bo xamne ku jappi won doom adama ay otage bis bobu ngay xép sa bop ndax bis bobu luy ñew la mbokk yi mu yowmal qiyam seigne touba né nak ginnaw tisbar la suñ borom di taxawal yowmal qiyamatul akbar di bis bo xamne alquran junjinako yawma yafirul mar'u min aqihi wa ummihi wa sahibati wa banihi li kulli imri'in min yawmi sanu yukhni borom bi mi wax ci alquran ne bisangi ñew ci kanam bo xamne ku gis sa bay da ngay daw ku gis sa yay da ngay daw ñu laaj suñu borom lu waral li mu ne kenn ku ci ne mbiri bopam da la doy loto soxlo wo kenen dila diisal mbokk yowma yafirul maru bis bu yemi la yowma yafirul maru ak njure li muy neex neex bis nga ñew ko bo xamne ku gis sa bay da ngay daw ku sa bay gis da ngay daw ñu laaj borom bi ne ko lan mo waral li mu ne li kulli imri'in min yawmi shan yukhni kenn ku ne sa mbiru bop doyna la seuk lol motax do soxla mukk ku lay xatal fofu mbokk bis nga mata fatali ku mu yowmal xam bis la bo xamne alquran neena da nga gis nit ñi di feurfeuri ndax tit da nga gis nit ñi di xam melne lu mandi te ma xom bi sukara mandi wunde walakin asaballahi sadid bugulum sun borom motar
mbokki bis bu mata fatali ko ngono mune kon ginnaw takusan ci leni pesse jeufi waxtu asri ci seigne touba neena waxtu takusan ci leni pesse jeufi ginnaw bu nit ki dekké suba tel ñu pang ko yobbu ko ci atekay ba ginnaw tisbar lañuy taxawal yowmal xiyam muy atekay bi gëna mag ginnaw tisbar lañ ko taxawal mune nak nonu waxtu wi nga xamné ci leni pesse jeufi doom adamay waxtu takusan la mbokki bi sax ñu nonu bo xamné kenn ku ne wa wajadu ma hamilu khadiran lepp loy def dang ko fekk yalla du togn kenn tay du setan kenn kuy togn kenn ku ne bis bobu mbokk yi sa lepp dalay doy seuk mbokk yi kon pese jeuf lu doy war la ndax mbokk mi day tek jeufam yu bax ak yu bonam lu ci upp rek wal yas billah su fekke ne jeuf yu boni mo upp wal yas billah su fekke jeuf yu bax yi ñu upp alhamdullilah rabbil alamin kon yalla ñu sun borom defal ñu bok ci ñaanal sun téré jëf yu bax day bari lool yalla ñu ci yalla defal ñu bok ci ñooñu mu ne wax ak sa nak nonu waxtu wi ni jot téré yi seigne touba neena waxtu timis lañuy jot téré yi kenn ku ne sa téré jëf yang koy jot waxtu timis ngay jot sa téré jëf manam téré yi nak bu doom adam bi japp ni mukk bu jot téré bi day laaj dedet lu melni ay picci lay doon su fekke nit kuy def lu bax la picci mi day naw ba tong ci loxol nday joram bo bo ko taxena su fekke ne kuy def safan la picci mi day naw ba tong ci loxop chamoñam bo bo ba taxé dina kon waxtu takusan ci lay jot téré yi mu ne kon li ni wax jéggi sirat ñi ngi koy taxawal ci waxtu gay mbokk sirat ñepp ñepp fay jéggi wa in minkum illa waridha ñeppay jéggi sirat mbokk yi sirat di bërepp bo xamné lu doy war la kenn ku ne nu sa jëf tollo non ngay jéggi sirat mbokk yi amna ci ko xamné buy jéggi sirat day gaaw ba melni xefa xippi amna ci nit yalla yo xamné buy jéggi sirat sawara da leen wax né gaaw leen ndax seen leer gi mi may fay mu am ci ñi nga xamné buy jéggi sirat dañuy ram di daanu té mbokk yi da ngeen xamné sirat dafa tim sawara sirat dafa melne pont yarax bi sawara nek ci souf sirat fa la nit ki jaare pour dem aljana moy passerelle bi doomu adama bi di jaar pour dem aljana fofu sirat te sirat dafa tim sawara kon bu fekke ne jaar way ba gawul rek day metti kon mbokki sirat lu doy wara lo xani ñepp ci jaar kenn ku ne nu sa jëf tollu nga ci jaar seigne touba ne waxtu ge lañi jéggi sirat mbokki waxtu ge lañi jéggi sirat ñu bayiko xel ñu xamne jëf jëf ci fi rek lay mucc muy ëlëk yowal xamatu akbar sirat nak mbokki dafa am ay ponk bokku na ci ponké juroom ñaari ponk ngi ni yo xamné yow mi gëm yalla baye bo nga xalaat lool ndax mbokki sirat dafa am ay montage sirat dafa am ñu fa nek monté fa di saytu ay jëf jëf yi bu baxé ñu bayila nga dugg aljana su boné ñu duggal la sawara légui nak bu ko défé doom adam bi na saytu amna ci ben montage bo xamne li ni laaj nit ki moy ngeum mune montage bi ñeuk geum lan lay laaj ndax geumul nga yalla mbokk yi lan moy geum yalla moy sa xol bi do ci bok ak yalla keneen yalla kesse ci nek mbokk yi lan moy geum yalla moy lepp lu mu diglé nga jëm ko def lu muy téré kenn du la ci gis amna ko xamne lolu rek lay saytu su fekke lolu baxna nga jéggi koku mu dessat benen montage ci kanam mune amna montage bo ne julli lay saytu julli ndax ki dara julli ndax julli gi baxon na ndax julli bokki moy deugural ak ngeum su boba nit ki wara baye xel ci montage yoy leg leg ngeum gi man nañ ko saytu ñu bala fekk julli gi amna rek rek su boba nak mbokki fofu dang fa am problème so genné ci ki nga xane moy saytu julli gi amna benen montage bo xane asaka lay laaj ndax milliards yi nga amone da nga ci genné asaka wa wala det montage bobu asaka lay lacc su fekke ne dawo genn asaka nak ah su boba montage bobu tamit bu sayto ligeyam da la tabal fo xamne wali hasbillah so rombe juru ñettelu montage bi yaangi dem ci ñettelu montage bi mbokki amna ci montage yi nek sirat ko xamne wéru koor lay lacc ndax bu wéru koor dikke da nga wor niko sun borom diglé
su fekke da nga da ko xam da nga topone sa banex bu becc gi da nga da lek di nan da wor ah wal yash billah kon nang ci baye xel muna juromel montage bi mu ngi laaj aj ak umra amna montage bonne bo fa ñewé aj makka gi lañu contrôler mbokk yi montage yoy yep nak buñ ko xolé yep jaar yon mën nga rafet ndortu te xamne aljana ñeal na la mbokk yi juroom benn montage mi ngi laaj ñiap ñiap lay laaj lutax muy laaj ñiap moy julli bala wër faaw ñiap am ndax dooma adam dañ ko teunk ci ak lap mu ñiap di lu am solo lo xamne julit war nakoy takko boy julli na nga ñiap boy jang alcorane na nga ñiap boy dugg ci bërepp bu sel na nga ñiap kon ñiap lu jara fonk la mu ne juroom ñaaral bi nak daf lay laaj nan nga mel ak say wajur mbokk yi lu mota baye xel ngi ni kep ko xane fo nga say wajur ëlëk man nga rafet ndort ne da nga dugg aljana kep ko xane fo nga say wajur lepp lo mëna am ci tiyaba ëlëk man nga jappé ne musiba mëna la dal ndax ay wajur lu jara fonk la señ baram mbakem señ touba dafa am ku ñewon ne ko ñaanu waliw ak ñaanu wajur lan mo ci gën señ baram mbake ne ko amul ñaanu wajur do dajé waliw bam lay ñaanal kon ñaanu wajur mo jitu mbokk yi nañu fonk wajur yi teral len ndax ki nga xamne bu amul won do am nang ko teral nan teral wajur yi bu baakha ba kon lolu bokk na ci montage yi nga xamne amna ci sirat mu ne nak fi señ bang fi jangale ñi nga xam fukk yi ni ño xamne seen yaram du rap ci bammel amna fukk yo xamne seen yaram suuf du ko lek mbokk yi fukk yoy kan mo ci jitu ab yonent suuf du lek du lek ub yonent ndax suuf formal na yonent mbokk yi bokk na ci nga xamne suuf du len lek moy ki nga xamne aduna bepp jeuf yu bax la taxé won waye bokk na ci ki sahid moy ki tour dretam ci jamono yi xaré ki nga xamne dretam touru ngir l'islam taxaw mbokk yi koku dafa sahid lol motax kep ko sahid ken dula sang ken dula sang day jël non rek sol ndax da nga faatu ci guerre te bu ëllëgé ki sayiton dretam joju moy dakk parfum misk aljana ki sayit dretam joju moy dakk moy gëna neex parfum misk mbokk yi ki am do faatu ci jihad lol motax sahaba yi bu ndat dem xaré dañuy bëgg faatu ndax xam tiyaba ji ci nekk ndax li leen yalla digël li leen yalla deyel xam na ne faawu dina ko def te ki ñu andal bu yoonte bi sallallahu alayhi wasallam naxulen lum leen wax deug la wamantu anil hawa ñi diko bayyi xel mbokk yi mu bokkat ci lolu bokk na ci it am noddu kat bokk na ñi nga xamne mbokk yi suuf du lek seen yaram kon bo degge ñoy diwa ngay xëccio jakk rek dafa xamul lan mo nek ci tiyabay noddu mu ne bokk na ci ku mokal alquranul karim mbokk yi mokal alquran lu reey la sax julit bi mokal alquranul karim suuf du ko lek ndax yaram wi alquran nek suuf rus nu ko lek mu ne bokk na ci imam bu mandu imam bo xamne ni mu jité nit ñi def ci mandu señ cheikh imam bi dafa yaatu de man na dem ba ci chef de l'état bi su fekke ne mandu na ci nit jité population bi bu ëllëgé dina texé kon imam bi lu yaatu la mu ne bokk na jigéen julit ji nga xamne dafa gëm yalla ba paré buy am doom mu faatu ci am doom gogou kok suuf du ko lek mbokk yi ak kep ko xamne dañ ko togn ray ko mbokk yi koko suuf du ko lek mbokk yi mbokk yi bokk na ci ku faatu bi guddik aljuma ku ci faatu man nga am texé te suuf du la lek lu lolou mom lu mata baye xel la sax ndax guddik aljuma lu am te tiyaba la kon ginaaw bi lolou jalle fi mi ngi jangale bunti sawara mbokk yi sawara dafa am ay appartement sawara appartement yi sen degré bokul appartement yi sawara sen degré bokul gëna metenté juroom ñaari appartement ngi sawara mbokk yi amna appartement bu ñu xawiya amna appartement bu ñu jaim amna appartement bu ñu xakhara amna appartement bu ñu lacha amna appartement bu ñu hotam légui xolal appartement yoyep nak bu ci ne jëfay tax nga tabbi ci appartement yoy bu ci ne dañ ko réservel ay nit yalla buñ ci bokk way seigne cheikh mu ne bu fekke ne sawara wi ni wax sahir ak jahannama
mu ne juroom ñaarel sawara yoy mu ne sawara bi xawiya nafiq mo fay dug xawiya sun borom dako reservel nafiqi te deg ngeen alquran ne innal munafiquna fi darakil asfal minan nar kon nafiq moy ko xamni limi wax ci kaw ak limi wax su bari bokut te lolu bari na sun dekk bi cheikh bari na ko xamne lamuy wax ci kaw ak limi wax su bokut te ab julit li ngay wax budé deug la donte dan lay méré nang ko wax ndax julit du neub deug te julit du neub limu santé tamit deug julit du wax ci kaw wax ci souf kep ko gis muy wax ci kaw wax ci souf rek yorugul jikoy julit ku yor jikoy julit sayo kaddu ben la sayyiduna muhammad mi nga xane moy sun royu kay de sallallahu alayhi wasallam ben kaddu la amone lum lay wax bo wété liko mom la lay wax allah akbar mune kon hawiya nafiqi lako sun borom reservel mune jahim sun borom mi ko reservel bokati bokale kat yalla yi mbok yi amna ci ño xamne lepp lu nu def bokal yalla nak ba legui senegal dañ ko xamul bu baax ndax cheikh day ñew siaré serigne moustapha si moussasdin yalla yalla doliko wër am ko xamne aliwum sorigut ne ki lutax muy tok suuf diko magal fekk lola sahaba yi dañ ko da defal yonent bi ñuy barkelu ci sangu yu tedd yi bu ko defé serigne cheikh leele serigne cheikh bayyi bisam dem ci bis bu serigne moustapha wote son fa lol nga xol ne ken fayuko dara waye fekk na fay giñ koy fay boko xamone dula fa jitu ndax tuyaba ëlëk lay liggey yoy yep nak senegal xamé wuñ ko bokale katu yalla koku sawar yu nak sax sakara fa la jëm ki bokale yalla mune budé rambaaj ki xam day jaxé nit ñi na xamné sawar wu nak laza mi ngi koy xaar laza sawar wu tang la wu metti bo xamné mi ngi xaar ki xamné digënté bu baax dina fexé mu yaqku koku na jappé né amna appartement ci sawara ci appartement bu ñu wax laza nako bayyi xel mune amna fu di xutam xutam yahudi lako sunu borom reservel mo ñi nga xamné walan tarda anka alyahud walan nasara hatta tatbi'a millatuhum nga xamné ñom duñu la gëreem mukk luddul da nga jang jëf ñom kon yahudi lañu reservel lolu mune sawari na sahir nak ñing ko reservel nasarani seen jeex lu neex dafa am lu naxari am legi porte sawara yaangi nonu yalla ñu ci yalla mussal ñi ngi ci porte aljana yi aljana amna juroom ñetti buntu gi aljana amna buntu amna keur gu ñu daru salam aljana amna appartement bu ñu daru salam amna appartement bu ñu darul jalal seen jeex fi ci daru salam dina fi taxaw dafa am bis serigne abdul khadir mbacke yalla ñu ko yalla fayal di julle ay neew ndax serigne abdul khadir bu da ñew di julle ay neew ñu bari dañu andi seeni neew am ku ñew ron ben soxna ci bir goor ñu wara julle serigne abdul khadir bi mu dikke lata muy kabar la fetassu da ne genn leen kele jigen la te ñom ñep dañ leen mur mu ne genn leen kele jigen la ñu genné ko mu julle ñe paré do ko julle yaral khafaya bi ayni qalbi shahiratan kama yashahidu ma tatal akinati seigne abdou khadir ku yeme la seigne cheikh seigne abdou khadir ku yeme la mune genn len kele jigen la biñ ko genné ba paré seigne abdou khadir julé ko dan yobul len ko daru salam te ci armée li ñëk yi len ko programmé won denc mbokk yobbu ko daru salam ba paré ñew ci seigne abdou khadir ne ko ñun de fi len ko bëggon denc tax nga yobul len ko daru salam mune sama borom xamal na ma kërëm ci aljana daru salam la nek Seigne Abdou Khadir Mbacke Seigne Touba def na li mune suñu borom xamal na ma ki keureum ci aljana mi ngi daru salam te serigne bu mag bi neena malaka yi laaj ci bammel xamuñu fu daru salam fete kun fa denci sa yaram aram na sawara da nga mucci laaju bammel moy daru salam lolu japp na ne bu jele turando mo di daru salam ci aljana lepp lu na ci wax rek sa xel war na ko meuna nangu mune am na fu neex darul jalal aljana amna keur gu tuddu darul jalal amna keur gu tuddu jannatul mahwa ci deku serigne saliou ba deku serigne saliou bobu ñu tuddu jannatul mahwa nga xamne bo deme ci daray xel kom yi amna daru jum tuddu jannatul mahwa appartement la ci aljana jannatul mahwa ben appartement la ci aljana di appartement bu luxe bo ne bu fa duggé amatu lo stress amatu lo problème muy jannatul mahwa mune amna fu ne jannatul khuldi amna fu ne jannatul na'im amna fu ne jannatul firdaws
firdaws bi nak la nit ñi gëna xam ndax ku fa dana yalla ko yalla tabal aljana firdaws firdaws mbokk ci appartement yi gëna neex la bokk mu ne jannatu adidin tajri min tahtiha al-anhar mbokk yi aljana ngi ni jo xamne la fa nek ci façon yi xewal ken xamu num toll serigne cheikh goor na moy tandiku lu ci bari bari jël loxom diko jox jigen goor na moy tandiku di nuyok jigen ndax mbokk yi aljana la fa nek ci xewal yeb nga dem ba ag fa abo loxo yo lekke ñu lay leel lol dara jëruko kon nit ki mucc lolu sun borom man nako mussel bu ëlëgë wal xam bu tabbe aljana yobale loxom baña nek handicapé mu ne aljana kep ku fa nek sax dang fay sax ba pare kër la goone war du fa am mukk lepp xewal la mu ne kon ñi ñëk dugg aljana nak boole ci yonenti ñoy ñëk dugg aljana bo paré top ci mursal xam nga dafa am nabiul mursal am ñoo dañu nek nabiul mursal légui ki nek nabiu moy kéne xamal nan ko waye joxuñu ko ndigal mu xamlé ko koku yëneenté la mais nekul nabiul mursal légui ña ci top moy ñu sahid ñoo ci top ñi daan def lu baax di wax lu baax ñoo ci top mbokk yi naka nonu mbokk yi aljana xeta nga fa go xamné kat gu ko gëna neex musta wacc aduna gis nga seigne cheikh bu fekkone yalla dafa bënn lu toll ne bënn bënnu pousse ci aljana wan ko wa adina kenn doot fi bëgg fanan tay da nga nan na dem aljana aljana du morom adina ci neexay naka nonu safara lu toll ne bënn bënnu pousse bu ko sun borom wané won fi ci aduna montagne sax dañuy sey waxuma la ak nit ñi bënn bënnu pousse rek bu ko yalla tiji won safara montagne dañuy sey waxuma la ak doom adamay ñeppay faatu ndax tangoru sawara seigne cheikh tangoru sawara kenn mënuko misal pour nit ki comprendre lu jafé la ndax sawara lu doy war la lo xamné yonenti wax ben hadith ne sin fanun min ahli nar lam arahuma yonenti wax na ben hadith seigne cheikh ne amna ci ño xamné gisulen aljana te mag len gis ci digg sawara moy jigen gi nga xamné ma ngay tek gerefas du mur bopam du mur ay ciiram ma nga ci digg sawara te sori na aljana yeenenti bi tek ci ne la yadkhuluna aljanna du dug aljana de wala yajna riha khatu aljana du len xegn te aljana boko sori won doxu juroom ñaat temeri at xet gi dila xegn aljana boko sori won doxu juroom ñaat temeri at xet gi dila xegn te xetuk aljana rek plaisir la pour muy xegn nit lol de plaisir la xetu aljana yenen dibina la yadu khulul jan wala jina riha bepp jigen bo xamne da ngay yekati sa kaddu sa kanamu jeuker na la lern bu eleg yomal xam da nga am bugal bepp jigen bo xamne da nga bëgg yilif sa jeuker na la lern bu eleg yomal xam da nga am bugal bepp jigen bo xamne lu sa jeuker wax nga tacc ko yekati sa kaddu ca kaw jappal ne do am ngeureumul yalla wal yasbillah kon na ci jigen ni bayyi xel seigne cheikh dafa mel li ñamon ci waxtu jeexnu xamna duñu daanel mukk ludul laal nañ tout ci actualité li fi xew ci fan yi di mbirum Ousmane Sonko mi nga xamne tay ji yalla dogal na am tuuma yu ko dal seigne cheikh Ousmane na sante yalla bu baakha baakha baax amna lo xamne day yëkëti ay maqama tuuma da fay yëkëti ay maqama lu metti la nak mais bu xamone lu ko sun borom fagul ci tuuma ji mom Ousmane Sonko dana julli ay rakka sante yalla seigne cheikh mba xam nga ni yonti yalla Youssouf kerek bay ko salixa tumale bam guéné la dem palé bamu guéné la dem palé bamu guéné prison la dem palé kerek bako salixa tumale ba alcorane waxne wala qad hammat bihi wa hamma biha bamu guéné la dem te yoy yep nak ñako don def dañ ko don iñané far yalla joxulu ko upp kon Ousmane na jappé né li ko gaay di iñané sun borom ban dencal nako lu ko upp kon na sante yalla bu baakha ba ci tuma ji te xamne dana ko yëkëti ci maqama yu kawé ndax amnu ñu ne andu ñu won ak mom tay ji tuma ji taxna ñu and ak mom ndax seigne cheikh dafa bok ci baaxu sénégalé bëggu ñoo gis nit ku ñuy tutal bëggu ñoo gis nit ku ñuy doya dal loolu Ousmane na ci sante yalla baax gëj na no gisé Ousmane gëj na no gisé depuis 2016 lañu gëjë gisé li tax tuba ji nga xamne tumal nañ ci Ousmane Sonko duma ko mëna gëm
moy dama xam Ousmane donte geñu no gisé Seigne Cheikh Ousmane Sonko tok nañ Darul Mohti keur Baye Cheikh Khady ñi waxtane ben cissé bu doy war ci la jappé né ku am diiné ngi ni ci la jappé né ku bayyi xel ëlëg ngi ni té ab julit da ngay rafet ñott sa moromu julit ma rafet ñott ci ngeum Ousmane rafet ñott ci julitam milier yu bax dajé nañ fa bi magal gi déssé ñetti fan dama togo kilifa gu bax gu tedd ku nekk biir Touba ndessane ñu ngi waxtane lu yaatu ma ak mom bam yag mo né Ousmane dé mo fi wajé ñew fekk ma ngi amone gante mais jotaay bu waral nako fekké Ousmane don fa ñew diko siaré Seigne Cheikh dañu tollu ci jamono jo xamné aduna touma dafa bari ci aduna lol tayit ñi lay tumal buñ xamone lila sun borom fagul ci touma joju wala wax deug yalla dina tumal tayit atté kadi nañu ragal yalla bu baax nañu xamné lu way atté fi ëlëk dina ko atté señ bi ñaata magistrat nga xam yo xane ñi ci biir suuf ñaata avocat nga xam ñoo ñi ci biir suuf ñaata procureur lañ mëna lim yo xane ñi ci biir suuf ñaata nit ñu jité won conseil constitutionnel nga xamné tay ji ñi ci biir suuf ñaata président nga xam yo xane ñi ci biir suuf ki ñëk nek président sénégal léopold sédar senghor bo démé tay ji ma nga ci mpax allah akbar fi bamélu senghor rek ngay dégg allah mënatul dara señatul mënatul jëf mbolém ndomba tank gum amone ñak nako na président yi bayyi xel ci lolu nañ xamné dundu gure faato ci téggé té amul ci kenn ci ñun ni ko xamné bis du ñew ñu tégg la ci gatt mo xam président nga mo xam magistrat nga mo xam avocat nga lo man di doon bis nga ñew ñu tégg la ci gatt nan soli neew bi lañuy wax ndomba tank goma sam ñak nga ko té lolu mi ngi ñew ci kanam yagatul dara nan ko bayyi xel mbokki nañu ragal yalla nañu xamne nguur yalla koy joxe de ndax mo xone quli allahumma malikal mulki waye li ci doy war moy watansion gi bu koy nocc digeunte bobu day metti te nguur kenn mënu ko programmer ba bis bu ko yalla jël stratégie bo tek nakh na la parfois ma deg ku ne president Macky Sall mi ngi tek ay stratégie bu mu meuna tek bis bu yalla bëgge nang nguur gi day échec na baye xel lolu bu baax président Macky Sall de fi mu nek bokk na liko fa yobbu moy bundu xatal buñ ko bundu xatal moko yobbu palé tay ji kon war na ci tirer ay leçons ba bu gisé kuni bundu xatal mu né ah nan ko bayyi su féké da bañ ko ko wotu lolu lay wax té ala kulli ali wotu ko mo munta ñak ndax rew mi nekkul ci momelu bayyi kenn askan wepp ko mom ku ko yalla jox dañ ci jot bu ko soxla yi dang ko ñakkat na ci baye xel Seigne Cheikh président Macky Sall ñu bari amon nañ ci mom yakar biñ koy fal man xamna ko bu baax tok nañ ben jotaay ab dir avant mu jot ci pouvoir bi bobo de man bokon na ci ñi amon yakar ne problème yi nga xamne Sénégal amna ko dana ko ci génné ndax dafa bok engagement yo xamne bimu koy def amna ci xone ma ngi ko fekke amna engagement ni biko président di gël fekke na engagement yoyu bokon na ci engagement yi dana fexé ba justice bi jaar yoon président Macky Sall bi muy jël engagement yoyu kenn lelu ko suukar bokon na ci engagement yi dana fexé ba Sénégal yi am liggéey bokon na ci engagement yi dana yor réew mi ci mandu bokon na ci engagement yi président Macky Sall jëlone moy ñaari mandat kep lay def mandat bu jëk bi juroomi at la koy def man bima démé ba gis né mandat bi Macky Sall waron def juroomi at def nako juroom ñaari at ci la sama xel tambulé tay ci mom wax deug yalla namako jappé won wañi nako ndax Serigne Abdoulaye Mbacké day wax né nit su waxi daawam ak jojren mengo bay bo nga jappo waye suñu woro amalu tay ci mom té ginaaw néwon nañu duma def juroom ñaari at mu jina ko def kon ba jusqu'à preuve du contraire munuma gëm mukk ne président Macky Sall du soxla 3e mandat man munuma ko gëm len rek may bet munu soxla wuko waye soxla nako duma bet dédé duma bet dé ndax Seigne Cheikh sun dirigeant yi manam dañoo nek ño xamné dañuy dem ba jappé peuple bi ño xamné téki wul dara ndax amna lo xamné bu ko njit sañé rek dem na ba gëm né peuple bi mëna tun dara waaw
dem nañ ba japp ne tay ji peuple bi tay na len en notance lu ko neex def réalité yu amul de na baye xel bu baax baax ma ngi woos kanu sénégal nak ci dal buñu yaq buñu tal buñu galankor ben takder ndax ludul nguruk sun borom dina jeex nguruk firawna mo gëronu metti de ndax égypte firawna yoron na fa pouvoir bo xamne bu ko nexé sax bu xalé ju doomu ray ko waye kérok bako yalla naré jeexal dafa yabal ben jaamam bu wax Moussa ne ko asab ila firawna innahu takha kayma yabal lol firawna ndax mi ngi bëgg ëppal kon képp ku ëppal ci pouvoir ku dem ba jappé ni pouvoir bi sa momelu bayila ba nga ëppal ci sun borom dina la yabal ben élément bo xamné dina la génné ci pouvoir bi tok ci nak nguur yalla rek ko mom kon buñ la joxé rew nga dem ba ëppal ci ni ngay séré rew ma sun borom ne la lu ëpp touru kat kon nañu bayyi xel lool bax nañu yërem way tak dari seigne cheikh ndax goudi ñu ngi fanan ci kaw télé bi lélek ma rombu len da ngay gis ndaysan li len sedd bi di jappé tak dari len sedd bi jappé ñu ami kër ami njabot bayyi fa seeni njabot yépp taxaw ci télé bi ngir di saytu karangé sénégal ci goudi mu metti lool ñu xey suba bëgg leen yobbo ci ay manifestation nga nelewun ci goudi gi bëcëg gi duñ dalu ay dooma adama la dañuy yëg ak ciono nañ leen yërem li lay wara soli bu len kenn wax lu ñaaw bu len kenn def lu ñaaw ñun ñin wara waxal moy ñi len di jox ordre mais tak deri amuñu problème ben yoon askan ndax ci askan lañ bok li tax nga xamne tak deri ku fi joggé ka fi ñew rek lañ andal moy sénégal lañ andal ndax ka fi ñew sénégal yok fi tek kon nañ yërem tak deri buñ jëf ak ñom jenn jëf ju ñaaw nañ len yërem tak deri tamit ma ngi len di wo ñomit nañu dawal yërmane sen digënté ak askan lepp lo xamne négocier man nako fajj buñ jëlub yar nañ négocier nañu xamne seeni jarbaat lañuy waxal seeni nijaay lañuy waxal seeni rakka lañuy waxal nañu xalaat loolu bu baaxa baax te xamne kenn lañ ci askan nañ ci bayyi xel nañ xamne rero amul sun digënté ak ñom ñaka waxtaan am sun digënté ak ñom bu ko defé nañ bayyi xel xalé yi mars nañ bayyi dakar dem dikki ñi tal kenn du talo mom dakar dem dikki Macky Sall momuko ndax Abdoulaye Wade mi ko fondé won tay ji jogé na fi bayiko dakar dem dik bien public la yo xamne ñun ñoko mom té mbolém luñ fi yak ay impologue gaay defat dal tek ko sun kaw kon nañ ci bayyi xel bu kenn tal bis bu kenn yak yifi jambour ndax li ñu méré Macky Sall ni li ñu def ci mbéd mi fajuko toji bis fajuko xexi tak deri fajuko 2024 yalla nañ ko fekke jam buñ ko fekke bu fekke ne bëgg nañ mu joggé fi nañ jël suñu mato way jëlé ko fi kan bëgg mu tok fi mu tok fi waye xex xulo rayante jeruko Ousmane nak na gor gorlu bu bax te geuna am fit te gem bopam bu baxa bax na continuer te xamne bu yalla ne Ousmane dina jotti pouvoir bi kenn mënu ko xagn su fekke ne sunu borom bi tabaraku taala bind na ñi wara yor Senegal Ousmane Sonko ci la bok kenn mënul tay Ousmane Sonko don president nañ ko baye xel tayit ab sénégalais la bo xamne amna ay ambition yu bax ci rew mi bu ko kenn jaboliser ñi wax naan Ousmane terroriste la ak nangam Ousmane julit bu sedd la nit ku bëgg jamm la sax Ousmane nit ku bëgg jamm la li may wax ci mom luma xam la Ousmane nit ku bëgg jamm la nit ku am kilifa leen Ousmane Ousmane ku am kilifa la man amna sama benn xarit bo xamne kilifa Ousmane la tay su jëlon téléphone nak Ousmane bul def nangam duko def bul wax nangam duko wax na Ousmane amna kilifa xamna fu muy tek tankam kon mbolem militant yi and ak Ousmane ci discipline bimu nek nañ ko ci fekk Ousmane sagalo wut kenn xulo lo wut kenn wax lo wut kenn lu ñaaw kon nañ ko fekk ci discipline bobu leg leg nak Senegal ku ñëmé deug ak ku ñak téggin xamé won ko Ousmane ñaku li téggin dafa ñëmé deug man xamna Ousmane baaxa baax placé na pour mëna wax ci mom ñu bayyi ci xel bu baaxa baax Seigne Cheikh yalla ñu yalla defal deug top ñi ngi sante bokki ñu doon sétane ñep doon bayyi xel Maktoum Pro di len jaajeufal di rafetlu bu baakha bax ni jotaay bi demé di wo sponsor yi inshallah dina am kuma la bolel ko xamné am nañ contact ba wax nañ ba déggo muy ku ñu wax Cheikh Alsane Nourullah day ñaan ci yalla dafa gis jotaay yi mu amal ko solo lol ni ngi koy partager ak di ngi koy duggal TikTok mu laaj ma ma expliquer ko ni mu dé man ko dana yebalal mam Cheikh dina defal voix bu neex
bu émission bi tamul dana tamul bu jeex dana jeex bu ko def momi neena amna wéccu du mëna joxé lu dik rek ñu défal ko ci ligéy bi yalla ñu yalla défal dégg top ñi ngi nuyu baax baax di siaré sang yu tedd yépp bayiwu ñu kenn di ñaan jamm ci réew mi ak réew yi ko wër di ñaanal réew mi yalla dal ci jamm yalla ci yalla def tawfiq di ñaan képp ko xamné suñu borom dogal na nga bayiko fi ci mbassum yalla yalla yërem ñi mu dal yalla leen yalla yëkëti ñi mu dalagul yalla bu mu leen dal wa akhiru dakhwana alhamdulillahi rabbil alamin wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh maktoum prod n'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.